ndax lu ngeen am ci kër yi ngeen ko jëmale kon dinañ ci taxaw fexe ba doole DER yokku parce que gisuñu fi lu bees malheureusement gisuñu ko te it naruñu ko def ci juróomi at yi kon li ci nekk nañu fexe mu gën a dox gën a doxal nag ñëpp gën a doxal ñëpp parce que moi je suis partisan de l'équité je suis partisan de la justice dama jàpp doomu Sénégal noo mën ci mel ak foo mën ci féete état daf la war a jàppale état warul def politique politicienne di wax kii laa àndal kii mooy sama mbokk kii mooy sama xarit loolu nga mën yàgg naa ko xeex bi may nekk ministre des finances dañ ma daan wax ne ñii ànduñoo gouvernement pourtant ñu ngi sa biir cabinet ma nga leen déedéet loolu boolewuñu bu politique jotee na ku nekk dem fi nga bëgg jàpp naa ni man fi ma nekk moo gën mais bu politique bi jeexee li nga xam ne dañ ko bokk muy réew mi li nga xam ne kenn ëpp ci droit kenn na ko jënd ci ñëpp gis seen bopp moo tax may wax xale yi bu leen nangu ku leen di manipuler bu leen nangu ku leen di dox seen xel def leen erreur ci mars bi passé dañ ko jooyanti ci jàmm waxuma ñu ut majorité waxtaanee li réew mi moom ku nekk wax ci sa xalaat ku nekk li ci sa cër nga def ko loolu moo tax la coalition Jamm ak Njarin bëgg majorité parce que réew mi ci commencé développé wu mooy li ñuy woowee des extrémistes kii féetee boor be bëgg rey ki féetee boor bii ñun nag ñu bëgg nekk ci diggante bi ndax ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañu ñoom ñëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom pour que ñu ànd doon benn du tee nag ku nekk li nga nekk nga nekk ku nekk li nga gëm ko waaye li réew mi moom li réew mi bokk ku nekk li ci sa cër nga def ko moo tax ngeen war ñu jox assemblée nationale bu ngeen ñu ko joxee dina am ay loi yu gën a dooleel jigéen ñi dina am ay loi yu gën a dooleel mag ñi dina am ay loi yoo xam ni dafay gën a jàppale xale yi am na yoo xam ni yu bari pare na ci réew mi malheureusement depuis juróom benn weer defuñu ko foog ñu gaawal ko il faut que ñu am banque buy dimbali suñu secteur informel bi commerçant yi toog fii borom jakartamaan yi ma gis ñoom ñoo yor réew mi kenn waru leen a xeeb kenn waru leen a sàggane et moi je compte sur eux li ma gëm mooy booy defar réew mi ginnaaw tali ginnaaw courant ginnaaw ndox da ciy def ko ci nit ñi directement ci nit ñi mais liñ ma wax léegi Rufisque ay borom département wóoru ma ne ma ñu gisatuñu sax léegi biir ay pièces sax la ñuy gis te pièces yi daa manqué loolu mooy ñun amatuñu dara amatuñu dundee mais ku amul loo dundee bu yàggee rek sa ngor duñ ko jaay yal na ci yàlla musal doomu Sénégal yëpp.
maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen fàttali bulletin bi s'il vous plaît mooy bu verte bi am guy gi ak photo bu rafet bi am na nag beneen bu xaw a mel ni am lu xonq da ngeen koy moytu ndax boobu baaxul yeneen yi it baaxuñu ñi nga xam ne ñooy ut jàmm ñi nga xam ni ñoom ñooy dox jàmm di ñaan jàmm ju mat sëkk di ko wax di ko dox mu yàgg ba tey bëgg jàmm ju ànd ak njariñ mooy ñii jërë ngeen jëf bandiraɓe fulɓe wonɓe ɗo miɗi juuromon min salminmon miɗa andi on tampi miɗa andi on toppitaki inchallah soɓen keeɓi soɓen jiɗi ko bomin jettino enen gondi enen ndendi fof on jarama population de Pout merci président merci